Et bien, quand la première fois, il y a un traitement, il y a un traitement. Quand il y a tout le cadre, il y a un traitement. Moi, là-bas, il n'y a pas de faux les diables. À la boule, là, il n'y a pas de faux les diables. On a la vente. On a la mort flacon. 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 Allah akbar andum dindi sangi tata wali kinna e jame on wa 8 millions ay jame on terminer 8 millions Allah akbar billahi allati tani ala banta yakuni duwar yom dal jame ko bola duwar fe jaka dindi sangi tata wali kinna ay maro musa do melo jame on tanta 7 millions duwar yom dal ko bola ala banta me america ben si vito ak te jame wala di to pa en kinni ak ben si vito a da fay ko won de bi o be kere tamaro tay bo le kafu dole lo kala fay ramadan wa sa grupo billahi alladhi sar ramadan mam bakram allahu akbar a ko ne kon keji de sar ramadan da sar ramadan ni tay bo yalo da rena do yini ka ko ne to na yalo no da do men de facebook mbar kon ton no arka moro men ni de facebook mi fe tali men du ta payete andu de men ka jide facebook na nasula te ko di ba ñu ngar silo ñi ñe ñewato men di ay na ñe dool di am di ñap hmm to donc ki kondon ta féréte bar jul ñi ma ñi yodu pour ñu demander aussi à la jame ki ala ka hmm pour ñu demander aussi ak bakari ala ka pour ñu demander aussi à la jame ki ala ka pour ñu demander aussi à la jame ki timulé ala tay bo na do moy ala ka pour ñu demander lo ñi ñu kër ku ne ko ala ka ñi té lo ñi kër ko le tapat ñi ngi kër par exemple que la robe qui était pour moi le gars ici il voulait la capo bon la tonuliza la jazakallah ni de manta ma de la sabu que morsila katama morsila kilometre lu mi sima aga ka fiwa dor ko fanyito même que la nata que la fois cible capo la tonuliza